te Cheikh Tijani digganteem ak yonent bi dara doxu ci ndax li ci dox tuddul li ci dox leer la tudd te moom leer la yonent bi leer la te fexe na ci côté mystique am ba jaxasoog yonent bi ba yëg ni lu mu dëggati tànkam moom Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani mooy lu yonent bi accepté ndax wut yàlla ak am garantie bokkul benn mbokk daan na ko wax bi muy firi dund ñaari nit ñuy dem mu joxañ kenn ki ni kii daal bëgg na yàlla wëlbati ku joxañ keneen ki ni kii yàlla ko bëgg xakim yi laaj ko ni ko waaw ku ci ëpp cër ñoom ñaar mu ni ki yàlla bëgg mu ni ki yàlla bëgg ñu ni ko lu tax mu ni ndax bu la yàlla bëggee loo defati mu accepté ko sa dossier dootul jaar fenn lu dul lépp loo jëfati yàlla nangu na ko te gis nga loolu pour nga am ko en tant que disciple tijaan yaa ngi koy amee fenn tariqa bi dafa am loo xam ni mënoo ko amee lu dul fenn du ci zikr bi du ci détermination bi du ci volonté bi fenn nga koy amee mooy ci leeru cofeel sopp Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani looloo tax Serigne Babacar waxoon ni sopp Cheikh Tijani Chérif def na nit wali yi wax na dëgg ndax nee na leeru cofeel ki ko am fu mu toll dañuy jël ruuxam di ci def barke te ruux boo xam ni léppam barke la borom faw mu teew ca xadaratul ilaahi faw mu teew ca xadaratul ilaahi